mbokk yi ndek ngeen fanaane mbaa jàmm ngeen yendoo bisimila nag dañ koy dooree nag dikki tey jii nii ak ay journaux yu bare yi nga xamante ne daanaka dikki nañ ak ñun li gën a fës ci xeetu actualité bañ koy dooree nag ak journal bi di Le Témoin quotidien. Le Témoin quotidien nag ginnaaw nag bi mu defee ab grand entretien moom ak kii di Mimi Touré ñu naan ko Tata Mimi ginnaaw nag Mimi accélère sur njiit réew mi Macky Sall loolee nag Le Témoin quotidien daal di bindi ci xët bu njëkk ci bile journal sax bay wax sax ne lu des rek ci ñu dem ci élection 2024 toll rek ci fukki weer ak ñeent waaye nag lii di candidat bi nga xam rek kii di Aminata Touré moom ginnaaw nag ba mu daal di fësale ne day nekk candidat ci atum 2024 bi ñu dëkkmal mu nekk ay xeetu ambition yoo xamante ni rek kii di Aminata Touré moom daal nay wax ne li nga xam rek moom moo di wàllum actualité bi nga xam rek mooy actualité bu gën a tàng jëmale ko ci ay dossiers yoo xamante ni mu ngi rek daal di woy ci réew mi ba tax na sax moom Aminata Touré moom ba fële ci assemblée nationale mu ngay rek daal di ubbi ab débat jëmale ko nag ci wàllum troisième mandat waaye nag ak rapport Cour des comptes bi nga xamante ne rek moom kii di Aminata Touré moom daanaka bàyyeegul coow loolu fay ci biir assemblée nationale njiiti réew mi Macky Sall nag bi nga xamante rek daanaka moom moo yor ci loxoom rapport Cour des comptes bi nga xamante ni rek daf ci waxoon moom moo ci teg concam ba tax na nag kii di Aminata Touré moom mu ngay wax rek kii di Macky Sall moom dafa rek war a rek jël dossier boobu ngir jébbal ko yoon su ko defee rek yoon def liggéeyam dañuy desandi ba tey ak journal bi di Le Témoin ak quotidien bi nga xamante rek dafay rek wax rencontre bu amoon ndiki démb foofee sa primature mu nekkoon ab janook boo xamante rek kii di Amadou Ba moom nag daanaka janoo nag ak ñi di waa parti société civile bi ngir rek ñu waxtaan bu yaatu jëmale ko nag ci mbirum rapport Cour des comptes bi nag ginnaaw kii di Aliou Sané coordonnateur bu Y'en a marre nim ci ñëw ni mu gën a yaatoo dañuy jigee foofu nag ñëw ci li nga xamante ne rek moom mooy journal bi di Walf Quotidien nag sax daanaka dafay ñëw ak ñun ci li nga xam rek moom moo di candidature bu Aminata Touré Mimi Touré ci atum 2024 ci élection présidentielle bu ñu dëgmal Mimi Touré sax daal nay wax ay ambition am ci réew mi waaye nag daanaka sax mu ngi rek daal di tuut baaraamam ci li nga xam rek moom moo di ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni rek kii di njiit réew mi Macky Sall moom yéeyu ci yàbbu ci jamono ji ba tey ñu woyal xibaar yi ak yeneen journaux jëmale ko sax ba tey ci journaux bi di Bës Bi Le Jour ñu fekk fa kii di Aminata Touré ba tey Mimi Touré sur une alliance avec Sonko tout est possible mu nekk loo xamante rek daanaka lu ñuy laam-laamee la ndax ànd bi nga xamante rek kii di Aminata Touré moom ndax àndam ak kii di njiitalu Pastef bi ndax loolee dina mën a nekk am déet en tout cas journal yi bi di Bës Bi Le Jour moom mu ngi koy fas yéene di ci sampo ab laaj jëmale ko ci boobu la mbir waaye nag ba tey journal bi di Bës Bi Le Jour sax moom dafay ñëwaat ak ñun ci rencontre bi nga xamante ni amoon na ndiki démb kii di premier ministre moom daanaka rek fas yéene rek daal di battre lii di carte yi ndax amul benn poursuite judiciaire ni li nga xam moom moo di passe d'armes entre Ismaïla Madior Fall ak kii di njiitalu Elimane Kane waaye nag ba tey ñu daal di fay sulli ay ponk yoo xamante ni rek libération de Pape Alé Niang le gouvernement promet d'apaiser loolu yëpp nekk ay mbir yoo xamante rek ñu ngi ko fekk ci biir journal bi ak ginnaaw waxtaan boo xamante ni ña bokk ci parti société civile bi janook ak kii di Amadou Ba ginnaaw nag ñeenti ponk yu am solo yi nga xamante ni sax ñoom daal nañ koy waxtaanee foofu ngir rek ñu indi ci coppite ba tey journal bi di L'Observateur moom daanaka sax dafay ñëwaat ak ñun ci li nga xam rek moom moo di wàllum rapport Cour des comptes loolee yëpp nekk loo xamante ni mu nekk ab séance boo xamante ni dinañ ci fas yéene indi ab leeral ci jëmale ko ci boobule gouvernement ndax yëf yi daal dañ ko rek soxla urgence ba tax na nag mu nekk ab càmbar boo xamante ni sax daanaka jot nañ ko def jëmale ko nag ci li nga xam rek moom moo di ci crise des fonds Covid-19 loolee yëpp indi coow ci réew mi ba tax na nag ki di sortie bu gouvernement Amadou Ba bi nga xamante ni daanaka tàngoon na jër lool niki démb fële sa diwaanu primature janook ak société civile bi dañuy jugee ci L'Observateur nag daal di dem fi nga xam rek moom moo di journal bi di Sud Quotidien sax moom dafay ñëw ak ñun ci janook ñi nga xam rek ñoom ñoo di ña bokk ci parti di société civile bi moom ndiki démb tàngoon na lool jëmale ko nag ci diggante kii di Amadou Ba loolu waral ak Sud Quotidien moom daa koy tiitaree Amadou Ba à la barre mel ni nag kuy wax ne Amadou Ba rek dafa war a indi ay leeral jëmale ko nag ci ay laaj yoo xamante ni ña faree ci société civile bi daal nañ koy sampu jëmale ko ci rapport Cour des comptes ñu jigee foofu nag ba tey daal di dem ci journal bi nga xamante rek moom mooy lii quotidien moom tamit
tamit dafa ñëw ak ñun ci la rek moom moo di si rencontre gouvernement ak société civile ba tax na nag ay assurance du premier ministre Amadou Ba nag daanaka mu ngay indi ay leeral jëmale ko nag si boobule daje ba tax na nag mu njaay si sa bokk si li rek moom moo di sa société civile bi moom ak Aliou Sané yëpp journal bi daal lañ dëxëñ li nga xamante ni moom mooy ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañ ko foofee si boobule ndaje. ñu woyal ba léegi dem si beneen journal bi di L'Info Quotidien daal di rek ñëw ak ñun comme ni ko yeneen journaux yi defee rek si ndaje loo boo xamante ni li di parti société civile bi si rapport ak Cour des comptes Amadou Ba le nettoyeur mu mel ni rek kii di Amadou Ba moom ñu ngi koy rek xaarandi bu baax ngir rek mu indi ay leeral waaye nag daal di def jéego jëmale ko nag si li nga xamante rek moom mooy si bile rapport ak Cour des comptes. ñu jugee foofu dem si journal des médias bi di La Tribune yéen kaay La Tribune sax moom dafay ñëw ak ñun rek si kii di Amadou Ba mu ngi nga xamante ni mu ngay yuuxu wàlloo si ñi nga xam rek ñoom ñooy ay sàcc yu dugal seen loxo si fond force Covid-19 ba tey mu nekk ay mbir yoo xamante ni kii di Amadou Ba moom daanaka bëgg na rek lépp leer si su ko defee rek képp koo xamante ne rek daal nag loo xam tàq na si ñu daal di koy jébbal yoon. kii di Birahim Seck ay kàddoom si biir journal bi di Tribune sax moom mu ngay rek daal di interpeller kii di premier ministre daal di koy samp ab laaj ne ko ndax yow wóolu nga sa bopp si li nga xamante rek moom moo di si autorisation kii di njiiti réew mi Macky Sall jëmale ko nag si boobule coow. waaye nag ba tey ay kàddoom moom Birahim Seck sax mu ngay wax sax ne lan moo waral nag rapport Cour des comptes bi nga xamante ni état bu Sénégal ak gouvernement bi yëpp ñoom xam nañ la xew waaye nag amagul benn sortie boo xamante ni def nañ ko rek ngir mën see indi ay leeral jëmale ko nag si rapport annuel bi si atum 2018 rapport bu 2019 rapport bu 2020 ba si rapport bu 2021 yëpp Cour des comptes da see def ay mbir ngir rek ñu daal di si indi ay leeral. ba tey kii di Birahim Seck daal nay insister si coordonnateur bu forum civil boobee sax daal di koy tuut kii di Amadou Ba. ñu jigee foofu nag dem si li nga xam rek moom moo di si beneen journal bi di Alerte Quotidien. Alerte moom dafay ñëw ak ñun si rapport de la Cour des comptes sur la gestion des fonds Covid-19 Amadou Ba mu ngay rek daal di tëb di dal waaye nag jëmale ko nag si li nga xam rek moom mooy bile mbir ba tax sax fast track la ko journal bi di indee kii di nag kii di Amadou Ba moom daanaka sax am na liggéey bu koy xaar jëmale ko nag si leeral boobule mbir. Les Échos yéen kaay Les Échos sax moom dafay jugee foofu rek di dem si li nga xam rek moom moo di kii di Pape Alé Niang bi nga xamante rek daanaka mu ngay gën a radicalisé wu si mbir mu nga xamante ni si anam bi nga xam rek moom Pape Alé Niang mu nga nekk si grève de la faim di xiifal waaye Pape Alé Niang sax la mu wax si biir journal bi sax mooy je confie ma vie au bon Dieu mu ngay bàyyi dundam bi jëbal ko yàlla suñu borom ba tax na moom Pape Alé Niang sax dafay rek wax ne la mu rek gën a bëgg sax mooy mu faatu si ab dignitéem moo gën rek mu ñàkk bakkanam si li nga xam rek moom mooy si hôpital bu principal. moom Pape Alé Niang sax daanaka sax ñi nga xam rek ñoom ñooy ay avocat yi kay layal am na ab demande de liberté provisoire bi nga xamante ni jot nañ koo jébbal waaye nag boobule liberté provisoire dañ ko rek daal di rejeté. lii di CAP nag dekk mbootaayu taskatu xibaar bi nga xamante rek ñoom tamit daanaka ñu ngay woote ay série d'activités de protestation ngir rek mën a rek daal di lànk emprisonnement bi nga xamante ni daal nañ koy rek teg kii di Pape Alé Niang. ba tey ñu jugee foofu dem si leneen wax si journal bi di 24 yéene kaay yi ak ginnaaw nag article 27 bu constitution bu Sénégal ak message bu njiit réew mi Macky Sall si 31 décembre bi ñu génn moom Macky Sall entre nul et nul maanaam amagul dara loo xamante ni daal nag leer na si bopp askan wi jëmale ko nag si coowal 3e mandat ndax li si njiiti réew mi waxoon ba tey weesoogu ko du mën a nii du mën ne non loolu mooy kàddu yi nga xamante ni njiiti réew mi daal daanaka waxoon na ko si ay at yu weesu. ba tey direct news yi moom daanaka sax mu ngay rek ñëw ak ñun si li rek moom mooy si ñaar fukki at ak benn yi nga xamante ni kii di Léopold Sédar Senghor daal na koy génn àdduna mu daal di rek daal di koy wax ne à quand le tour définitif de Senghor à Joal. Léopold Sédar Senghor nekkoon écrivain boo xamante ni rek daanaka liggéeyam ak bindam àdduna bi ak kenn dootu ko natable ba tax na sax Léopold Sédar Senghor moom waa direct news moom daanaka sax fas yéene ko delloo njukkal. dañuy jógee foofu nag daal di tàbbee nag si li nga xam rek moom mooy journal bi nga xamante rek moom moo di le stade sax daanaka mu ngay rek ñëw ak ñun si qualification CAN 2024 waaye tamit
tamit ci CHAN ak CAN unité 20 ak U17 ba ci U23 ba tax na sax mu ngay rek daal di wax rek ces grands défis qui attendent le Sénégal en 2023 mu nekk gaynde yu Aliou Cissé yi ñoom tamit fu ñu leen di xaaree ci atum 2023 ak CAN bu Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni lii di Côte d'Ivoire moo ko fas yéene organisé mu nekk loo xamante rek suñu gaynde yi tamit ñu ngi leen di xaar bu baax a baax foofee sa douanu Côte d'Ivoire. dañ koy jeexale nag ak li nga xamante rek moom moo di journal bi di Rewmi quotidien des sports. Rewmi quotidien des sports sax daanaka mu ngay dikk ak ñun ci dellu ci Sadio Mané ginnaaw nag ab blessure bu yàgg bi ko tëddal moom Sadio Mané sax daanaka rek ñu ngi koy xaar bu baax a baax fii di équipe bi di club bi di Bayern ngir rek ay supporters ak ay fansam yi koy xaar ginnaaw nag absence bu yàgg boo xamante ni daal na koy amal ci mim réew waaye nag jamono ko ci club boobu di Bayern. li moo nekkoon li gën a fës ndiki tey jii ci àllarba bi fi ñi nga xamante rek moom mooy ci Galsen Celebrity ñu ngi leen di ñaanal ngeen yendoo ak jàmm bu leen fàtte abonné ci Galsen Celebrity ngeen mën a am bépp xibaar ci biir Galsen Celebrity jaa ngeen jëf.